man bi may ñëw si game bi dara nekk fi quoi je peux même dire que man genre man maay premier artiste de ma génération bu décanté situation bi quoi tu vois un peu parce que man maa génne ay 2013 après bon ñi si des ñëpp ay 2014 2000 kii la ñu génnaat quoi yaa ngi fi donc man bi may ñëw hip hop bi am na lu fi nekkoon Ngaaka Blindé ñëw na changé game bi quoi bi ma changé game bi après ni si nekkaat ci ginnaaw ñëpp bu ñu ñëwee ku ci nekk bëgg nga nekk si position bi Ngaaka Blindé nekk tu vois un peu genre quand je dis Dip man bon dama ko jox respect quoi bi muy njëkk ñëw booy xool ay interview booy koy laaj artistes yi nga déglu day wax Ngaaka Blindé tu vois man bokk naa ci artistes yi nga xamante ni genre moom genre source d'inspiration am la ñu woon quoi tu vois un peu donc après bu ñu demee ba ci biir voilà la ngeen def featuring nga bañ non c'est que genre mooy wax naa ko parce que dama ne genre lii bon bëgguma sax di dugg si passé quoi certes clash nañ ba benn temps donné le passé non je dis le présent d'accord mais bëgguma ñëwaat si ay passé parce que actuellement Ngaaka Blindé beneen nit la quoi xam nga nit ku nekk tey ak position bi ngay toll genre bi ñu tollee foofu muy def ay clash di def ay clash man genre dama doon am réplique quoi genre même bu fekkee sax si ay si talent wala si niveau bon modeste à part man genre bàyyi ma ko xel quoi tu vois un peu yaa ngi dégg non dama lay tagal après bu ñu ñëwee coow di bëri xam nga classe bi jàppal Ngaaka indi dee boobu game bi dafa naze quoi parce que Ngaaka Blindé moo ñëw décanté man maa bon bëgguma sax di tag sama bopp affaire maa njëkk a génn tu vois maa njëkk a génn maa njëkk a jël flow en 2013 maa njëkk a jël grand théâtre bu fees tu vois un peu man maa njëkk a jël hip hop bi yóbbu ko si yeneen niveau et puis loolu dafay continuer toujours ba tey jii nii ci li ma nekk nii genre tey mu ne 2STV mooy am exclusivité bu Ngaaka Blindé nit yàgg nañ ñoo si plateau ñoo ñu invité la ñu wax pay man ni du ma wax si dara parce que temps bi jotagul peut-être tey la temps bi jot pare naa pour leeral lépp quoi tu vois un peu depuis le début ba fii ma damay innové su ma innové booy ñëw xool si man def li may def bu ñu paree ma bàyyi leen foofu demaat nekkaat ci leneen di fil daal bu ñu ñëwee ci ay clash Ngaaka Dip Kaana Bass bu nit doof am ay biif Ngaaka ñëw dugg si genre wax naa ak Killa li mu ci mën wax ak Bass li mu ci mën peut-être am na yeneen nit yu ci wax man tout en étant boy ma participer si scène de conciliation tu vois un peu bii ñëwee grand théâtre ñoom ñu partagé scène affaire bi nekk si man fierté boobu genre j'étais un peu ému quoi bi ma yéegee si kaw scène bi remercier Killa si li mu def remercier Bass si li mu def boobu nit ñi ngi naan Ngaaka Dip ma leen genre ñi nga xamante ne sax jàpp nañu non day mais wala boog ma dama am jot yooyu mais aw ma temps ay nekk fi di cinéma wala di jouer film ma ko théâtre kat yi xam nga ma ni genre man sama classe ak ñi nga xamante ne jàpp nañ sama classe ak Dip jeex na yaa ngi fi parce que boobu genre am na benn temps boo xam ne booy ku ci clash léegi ba léegi ni booy ku ci nekk da ngay foog ne boo clashul ci charme hip hop xaaral ma ñëw déglul boo clashul doo génn tu vois booy dañuy def clash parce que lu tax clash mi nga wax ci charme hip hop la bokk loolu moo indi léegi nit ñi di dévoiler ay live nit yoo xam ne sutura la ci biir wax mi hip hop clash ci charme hip hop la bokk nit ñi di créer nit ay histoire yu taxawul clash ci charme hip hop la bokk nit ñi di wax leneen lu dul dëgg ngeen ci hip hop la bokk clash ci hip hop la bokk mais nañ ko yemale ci clash mais c'est-à-dire yow mënoo rap man maa mun rap man la yow yaa mun rap defal man li may def tout à fait est-ce que comprendre nga mais amul ay sama bàjjen wala yaa dem si yaayu kii wala yaa dem si diw c'est des trucs yoo xam ne c'est un peu féminin quoi musuma genre je dis pas musuma clashante ak moom yàgg na sànni ay pic yàgg nañ ko delloo tu vois un peu boobu man bi may ñëw si game bi dara nekk fi quoi je peux même dire que man genre man maay premier artiste de ma génération bu décanté situation bi quoi tu vois un peu parce que man maa génne ay 2013 après bon ñi si des ñëpp ay 2014 2000 kii la ñu génnaat quoi yaa ngi fi donc man bi may ñëw hip hop bi am na lu fi nekkoon Ngaaka Blindé ñëw na changé game bi quoi bi ma changé game bi après ni si nekkaat ci ginnaaw ñëpp bu ñu ñëwee ku ci nekk bëgg nga nekk si position bi Ngaaka Blindé nekk tu vois un peu genre quand je dis Dip man bon dama ko jox respect quoi bi muy njëkk ñëw booy xool ay interview booy koy laaj artistes yi nga déglu day wax Ngaaka Blindé tu vois man bokk naa ci artistes yi nga xamante ne genre moom genre source d'inspiration am la ñu woon quoi tu vois un peu donc après bu ñu demee ba ci biir voilà la ngeen def featuring nga bañ non c'est que genre mooy wax naa ko parce que dama ne genre lii bon bëgguma sax di dugg si passé quoi certes clash nañ ba benn temps donné le passé non je dis d'accord mais bëgguma ñëwaat si ay passé parce que actuellement Ngaaka Blindé beneen nit la quoi xam nga nit ku nekk tey ak position bi ngay toll genre bi ñu tollee foofu muy def ay clash di def ay clash man genre dama doon am réplique quoi genre même bu fekkee sax si ay si talent wala si niveau bon modeste à part man genre bàyyi ma ko xel quoi tu vois un peu
yaa ngi dégg nit bu gëm boppam non dama lay tagal après bu ñu ñëwee coow di bëri xam nga classe bi jàppal Ngaaka indil dee boobu game bi dafa naze quoi parce que Ngaaka Blindé moo ñëw décanté man maa bon bëgguma sax ci nouvelle génération bi yow yaa ci maa njëkk a génn tu vois maa njëkk a génn maa njëkk a jël flow en 2013 maa njëkk a jël grand théâtre mu fees tu vois un peu man maa njëkk a jël hip hop bi yóbbu ko si yeneen niveau et puis loolu dafay continuer toujours ba tey jii nii ci li ma nekk nii genre tey mu ne 2STV mooy am exclusivité bu Ngaaka Blindé nit yàgg nañ ñëw si plateau ñëwal ñu invité la ñu wax pay man ni duma wax si dara parce que temps bi jotagul peut-être tey la temps bi jot pare naa pour leeral lépp quoi depuis le début ba fii ma damay innové su ma innové booy ñëw xool si man def li may def bu ñu paree ma bàyyi leen foofu demaat nekkaat ci leneen il faut nag bu ñu ñëwee ci ay classe Ngaaka Dip Canabasse bu nit doof am ay biif Ngaaka ñëw dugg si genre wax naa ak Killa li mu ci mën wax ak Basse li mu ci mën peut-être am na yeneen nit yu ci wax man tout en étant boy ma participer si scène de conciliation tu vois un peu bi ñu ñëwee grand théâtre ñoom ñu partagé scène affaire bi nekk si man fierté boobu genre j'étais un peu ému quoi bi ma yéegee si kaw scène bi remercier Killa si li mu def remercier Basse si li mu def boobu nit ñi ngi naan Ngaaka Dip ma leen genre ñi nga xamante sax jàpp cinéma wala c'était non mais wala boog ma dama am jot yooyu mais aw ma temps ay nekk fii di cinéma wala di jouer film loolu wax ko théâtre kat yi xam nga ma ni genre man sama classe ak ñi nga xamante ne jàpp nañ sama classe ak Dip jeex na yaa ngi fi parce que boobu genre am na benn temps boo xam ne booy ku ci classe léegi ba léegi ni booy ku ci nekk da ngay foog ni boo classul ci charme hip hop xaaral ma ñëw déglul boo classul doo génn tu vois booy dañuy def clash parce que lu tax clash mi ngi wax ci charme hip hop la bokk loolu moo indi léegi nit ñi di def wala ay live nit yoo xam ne sutura la ci biir wax mi hip hop clash ci charme hip hop la bokk nit ñi di créer nit ay histoire yu taxawul clash ci charme hip hop la bokk nit ñi di wax leneen lu dul dëgg ngeen ci hip hop la bokk clash hip hop la bokk mais nañ ko yemale ci clash mais c'est-à-dire yow mënoo rap man maa mun rap man la yow yaa mun rap defal man li may def tout à fait est-ce que comprendre nga mais amul ay sama bàjjen wala yaa dem ci yaayu kii wala yaa dem ci diw c'est des trucs yoo xam ne c'est un peu féminin quoi